أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد والشكر إلى الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. ñoo ngi nuyu bokk yépp di leen nemmiku te di leen siyaar. am naa fas yéene dikk ci laabirante bu ndaw rekk ci li may tuddee citoyen du monde nga xam ne loolu day jëm ci nit ki laata muy doon jullit, laata muy doon murit wala tijaan wala xaadir wala laayeen wala ibaadu wala salafiste wala wahabit wala lu mën a doon chiite sunnite, laata muy doon yooyu yëpp daa am lu njëkk ci moom. mooy lan? mooy doomu aadama la. léegi nit kooku nga xam ni doomu aadama la, suñ boroom loolu la ko teralee. waaye bi mu ko teralee ba noppi yamu ci da ko affirmé wax ko ni ko lépp loo xam ni daal bind naa ko yow laa ci gën a teral. kon tedd nga googu nga xam ni suñ boroom da ko mooñaale doomu aadama. amul nit ku ñuul, amul nit ku weex, amul askan, amul waaso. li am rekk mooy doomu aadama bi ak fu mu fi mën a ne ci àddina bi nag. léegi nit ki moom bu njëkkee xam ni kon balaa muy doon leneen lu mu nit la, bu boobaa dana mën a bàyyi xel ay moroomi nitam. ndax yi ci des yépp gannaaw gi lay dikk. waaye li nga xam ni moo war a jiitu buñ ko jiitalul muy nite gi, leneen lu ñëw rekk day daal des. loolu moo waral moo xam nga nekk Afrique, moo xam nga nekk Amérique, moo xam nga nekk Asie, moo xam nga nekk Europe mbaa Océanie, foofu mën a nekk ci àddina bi rekk da ngay gis ni nit ñépp ñoo bokk bind. loolu nag buñ koy wax de manière générale moo tax bokkul ak exception yi nga xam ne nii dana ci am suñ boroom dogal ko ci lu gaar nit ba am lu ko dal, moo xam tànk ya am lu ko ca dal walla loxo ya am lu ko ca dal walla kanam ga walla fu mu mën a doon ci yaram bi. waaye li miin moom mooy nit ñépp ñoo bokk bind. ay tànk ngay am ñu samp ci suuf daldi jëm kaw nag, nga romb wóom yi dikk ca ndigg la, romb loxo ya ba ni ngay àggee ci bopp bi. kon nit ñépp buñ taxawee ñoo bokk forme. léegi li nga xam ne nii kon moo nu wutale mooy ay couleur de peau, ay làkk. kon suñu wirgo der yi moo nu wutale ak làkk yi, ak mbatiit, ak aada, ak cosaan. waaye loolu lépp lim nuy wutale daa mel ni suñ boroom lim bëgg ci nun buñ ko bëggoon a bañ it duñ ko mën a bañ. te mooy dama leen bind ngir ngeen xamante, ngeen duggalante. mooy waral ñii di jóge Afrique di dem Europe, ñii di jóge Europe dem Afrique, ñii dem Asie di dem Amérique. nit ñi di jaxasoo di séyante seen biir, di ay doom di juddu seen biir, donte luñ bokk du denn lu dul nite giñ doon. kon loolu lu am solo la. loolu ana lan la lay yóbbee boo ko bàyyee xel nii laata ngay bàyyi xel leneen lu mu mooy kon sa moroomu jaam boo gis rekk di nga ko fonk, di nga ko jox wàccuwaayam, di nga rafet njott ci moom. ak lu ngeen wuute ci biti di nga xam ni yéen a bokk même race, te mooy la race humaine. c'est très important pour nit ki bàyyi ko xel, ndax loolu da koy dimbali mu mën a jëflante ak ñeneen ñi nga xam te ne nii mook ñoom bokkuñu fu ñu bàyyi ko. loolu moo waral
suñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni yéen ñëpp aadama mooy seen baay, ci aadama ngeen bawoo, aadama ci ban la bàyyi ko. kon loolu liñ ci mën a déggee dana ci bokk kon ne bu ma dajeek man sénégalais bi, ma dajeek français bi, wala ma dajeek américain bi, wala ma dajeek chinois bi, wala ma dajeek inde bi, li may njëkk a xam mooy sama mbokk la. nan la doonee sama mbokk? mooy sama mbokk doomu aadama la. kon duma ko jéem a toroxal, ndax bu ma ko toroxalee day mel ni dama bëgg li suñ boroom def, dama cee bëgg jéem dara ba dindi ko, te mooy teral gi mu toral doomu aadama ba doomu aadama tedd. léegi saa yoo jéemee toroxal doomu aadama rek kon teraanga jooju yaa ngi koy remettre en cause. bu boobaa jafe-jafe rek lay daal di jur. moo waral bi àddina dee àddina ba léegi ci li ñu xam ci wàllu mboor te mooy histoire, liñ gis te seetlu ko te seetantal ko du dara lu dul ni lu xew rek li ko xewal mooy ñenn jàpp ni ñoo gën ña ca des. jafe-jafe yu am rek ci diggante nit ñi mooy ñenn jàpp ni ñoo féete kaw ña ca des. coow yu am ci seen diggante mooy ñenn jàpp ni ñoo gën a tedd ña ca des. loolu kon jamono ju nekk moo jur kon moo jur te mooy juri conflit bu mën a am. mooy man gannaaw bi ma nawee sama bopp, naw sama mbatiit mooy sama culture, naw sama cosaan mooy sama tradition, naw sama aada mooy sama coutume, naw yooyu yépp ci yu bàyyikoo ci yooyu yépp damaa gis ni kon damaa gën, damaa féete kaw. kon faw ka ca des nga xam ni jàpp naa ni maa ko tiim, faw ma jéem ko melloo ni ma bëgg man mu mel, ndax loolu mooy tax ma mën koo xaw a nawloo, donte duma ko nawloo ndax man maa ko war a teg ci yoon. loolu moo jur esclavage, loolu moo jur conquête yi ñu gis yépp, colonisation. loolu mooy dox ba léegi tey jii. loolu moo jur la xew ca Palestine, loolu moo jur la ko jiitu la xew ca Birmanie ak Rohingya yi fa nekk, loolu moo jur la ko jiitu la xew ca Chine ak Ouïghour yi fa nekk, loolu moo jur la xewoon ca Amérique nañ defoon indien yi. kon jamono june rek saa yu ñu remettre en cause teraanga ji nga xam ne nii séq nañ ko suñu moroomi jaam rek day jur jafe-jafe ci suñu biir. moo tax kon li nga xam ne nii moom la ñu war a njëkk a def mooy nu yar suñu bopp ci ak nite, nun suñu jëmmi bopp. waaye ñi nga xam ne nag ci suñu kilifteef lañ ne, moo xam sa doom, moo xam sa jarbaat, nga jéem ko yar ci ak nite, mu xam ni nit la ba noppi laata muy doon jullit, nit la ba noppi laata muy doon murit, nit la ba noppi laata muy doon tiijaan, xaadir, laayeen ak yooyu yépp, nit la ba noppi laata muy doon nasaraan te mooy catholique, nit la ba noppi laata muy doon yahud te mooy juif, nit la ba noppi laata muy doon yéefar, laata muy doon nit. kooku nag faw ñu buñ bëggee yëf yi dox ñu indiwaat ko au centre, ndax suñu boroom dafa ni nit ñi dama leen bind ca nam gën a rafetee, waaye nag ñoom ñooy mujj tuutal seen bopp, doyadil seen bopp ba gën a suufe. kon duñ ne ba mel ni mala, waaye ba gën koo suufe ci seeni doxalin, ci seeni waxin. te moo ne du woon loolu moo taxoon ma amal leen. beneen bi it mooy ñoom sax dama leen indi ci àddina ngir nu defar ko. kon nit lañ confier mission boobu, mission wu construction du monde, nit lañ ko confier, waaye confier wuñ ko telle race au détriment de telle race, confier wuñ ko telle religion au détriment de telle religion, buñ bëree sur l'aspect humain. kon confier wuñ ko telle secte au détriment de telle secte, tel tarixa au détriment de déedéet, nit. foog ñu indiwaat loolu buñ bëggee suñ diggante neex, foog ñu indiwaat loolu buñ bëggee nawloo am suñ diggante, foog ñu indiwaat loolu buñ bëggee doon citoyen du monde. ndax suñ borom laata ni nu bindee nu war a lootaabe yëf yi, maanaam war ko organiser, moo waral ay frontière di am. mais nit dañ ko bind ngir fu ko neex dem,
libre circulation moom warul woon doon sax jafe-jafe waaye ni nga xamante ni defee nañ ko yëf yi ba dugal ci ay looxoor dugal ci njuuj njaaj dugal ci ngir rek toujours mën a noot ki ci des moo waral li am yëpp di am waaye yëf yi buñ ko tegoon ci yoon rek xam ni dañoo war a doon avant tout un citoyen du monde buñ noppee nag ñu doon en particulier citoyen du Sénégal citoyen de la France citoyen des États-Unis et cetera loolu buñ ko njëkkoon a mettre en avant rek dañuy gis ni kon nit ki maanaam dafa war a am droit de libre circulation partout dans le monde mais voilà ceci entraînant cela tax na ba tey nii mu demee nii doy na waar kon daal settantal googu laa indi woon tey ngir bokk koog yéen du ñàkk am ngeen ci yeneen i xalaat yu gën a xóot xalaat yi ma ci am ngeen ci yeneen gis-gis yu gën a sori gis-gis yi ma ci am bu ngeen ko indee rek nu daal di koy bokk bu ko defee nu xool ana nan la ñuy def ba loolu may woowee citoyen du monde nu mun ko jëmmal ci àddina sépp mu am ñoo xam ne nii quelle que soit leur origine quelle que soit leur culture quel que soit fu ñu fi mën a bàyyikoo fu ñu mën a bokk lu mën a doon seen làkk dinañ mën a am genn buum goo xam ne nii moo leen di jokkale te mooy buumu nite kon mbokk yi mel na ni mën nañu yemandi fii tey ba beneen yoon nu gën ko yaatal ndax lii première partie rek la ci loolu waaye dinañ ñëw nag ci particularité yi am particularité yi nga xam ne ni am na dinañ ci dikk ba tax tey mu jur li mu jur ci gannaaw nag boo doonee citoyen du monde am nga leneen loo doon te lu ci nekk da nga ko war a jox àqam lu ci nekk rek da nga ko war a jox àqam waaw lu ci nekk da nga ko war a jox àqam waaye loolu dinañ ci dikk ci beneen vidéo wala beneen vidéo bu ko defee ñu gën cee yaatal ak yéen kon noo ngi xaar seeni njañse te mooy seeni commentaire bu ko defee ñu sottante ci xalaat ba beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu